ah waa kon. waa fi ngay yam doo ma gunge. booy jàpp si rek instant bi moom damay eggaleel mère bi zam bi quoi. kañ laa fi daan ñëw te doo ma gunge. wax nga ko. waaw mosoo fee ñëw te gunge ma la mais xam nga mère bi dafa bëgg ataaya ba pare bu ko tegee te defoo ko. waaw ma gën a xam jàpp si rek. waaw baax na jox ma téléphone ma yóbbaale ko. léegi baal ba suba. non non mënuma xaar instant bi moom xoolal yoruma téléphone yoruma dara juste à sec jox ma téléphone bi rek ma yóbbu ko. booy xanaa man maa la ko dig. déglu ma waaw déglu ma. non non. xoolal demain matin tin ma jox la. non non ay données yu ma si def moom laa bëgg récupérer. non non dëgër bopp ci déedéet jox ma ko rek nag ma yóbbu ko nag yow tamit ah bu fi indi benn problème jox ma téléphone bi nag yow tamit jox ma ko rek nag nga bàyyi sa yi ngay def. booy xoolal dama lay expliquer ay données laa ci def dama ko bëgg récupérer. waaye récupérer ko après nga jox ma ko téléphone bi moom tey du ma ko fi bàyyi franchement jox ma ko rek nag yow tamit nga bàyyi sa yi ngay def. yoo xam nga lii depuis boobu moom laay rëbb li nga xam tey ma teg snap bi kañ commencé kañ snap man lii ba kontuma na xanaa jox bi neexu la sax non non. nañ gisante waaw ok ciao. tët dëmm rek. xaw ma dëmm la xaw ma lan la. voilà. waaye bon voilà yow nii laa la fekkee. sii boy. Rosé. cool. nii laa la fekkee. kaa yow yàlla lay def. sometime. ok. boy taxawal fii taxawal defal ndànk. mais Diaz yow baay yow. gisoo sama texte. mooy bi mooy abbu 20 000. exactly. nga ni. gisuma ko. ok loolu après lañ koy course. gisuma ko. déglu ma fii ma wax la bu baax booy. cas bu urgence moo am. waaw. booy bi ma la doon wax Fafa. sama gel boobu noonu dama koy jël. mujj naa ko kepp léegi la fi jógee. mais booy sama phone bi la yóbbu sama last cool bi. waaw mais xanaa du yàgg ko jox. waaw mais nooy def ñàkk pexe. waaw mais après. booy dama ko digoon. ah waaw. looy diggee. mais booy dimbali ba ngir yàlla nga jàpp si dabal ma ko bàyyi. booy booy yow gis nga yow tuuti duuna bu nekk ngay dugg quoi. ba pare boo paree bëgg mën ma génne la si. cerveau nga jàpp si rek. waxuma loolu de. yow après xam nga nu muy demee. kii yaa. coow di jëb dañ koy course. coow ji bu Rose moom bàyyi ko ñëw man. waaw jow. booy jàpp si waaye Lu mu loolu dëgg senn tànk yi nag. xepp bul dox doxinu yambar. waaye góo nga doxal doxinu naat. doxi duuna ba pare naan ma ay duuna. Rose come on waay. mais tey da nga sañse. merci. waay. merci tey beaucoup. ni nga def si bis bi de. ay tey moom gis da nga nga ko ko da nga de. teel a génn. gis nga dama ko oyofal rek. teel ko matal quoi. waaye gis nga. aco bal. taxaw. waaw yow la ka noppi. xam nga lay xamal. waaw. nga jox ma téléphone bi. sinon yat bi laa lay dóor fii ba nga nooy nepp ma jël téléphone bi dem sama yoon. balaa loolu yëpp di la ci fekk nag nga teg fii téléphone bi est-ce que dégg nga mu baax. waa léegi façon bu nekk la ñuy sàccee téléphone bi yàggul ci man sax ju jël ko. bàyyi naa loolu sa loxo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Rose. yaa kii. naka la yow foo nekkoon sànq ba tey. boy dafa am lu ma doon courser mère bi rek. pare nga nii. man la doon xaar sànq ba tey. nice nice. cool na de. gis nga loo leen di taxaw ni. pap lay xaar pap. ah ok. moom lay xaar. ça va Rose. ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. mais. coppari coppari coppari. coppari coppari coppari. coppari coppari coppari. coppari boo waxuma wocc
caa boo may may est-ce que moom la bëgg naa la bàyyi maa la foofu bàyyi I love you defal lii Allahu akbar causal ak moom causal ak boy non du sib duñ sib damal tangal duñ sib coo baay dama la namoon baay boy comprendre nag di lu bandi la dina bëri wax tàngu ma la sax yooyu ci loo ne namu naa la waa gis na ay wax la aca bandi wax la ma jël sama cuusi boy différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo